waaw xam nga en réalité. waaw soo ko dee jàngat. ba ci biir. dafay mel ni. nguur gi en réalité objectif premier. ñiy fexeel Ousmane Sonko président Ousmane Sonko seen objectif premier. du tëj Ousmane Sonko mais yàq deram la. ah bon d'abord benn tilimal deram deuxièmement takk buubu ci tànk bi te dinaa leen expliquer un peu procédé boobu bu fekkee da ngay def complot ak nit. plan d'action bi nan nga koy mën a dérouler. su ngeen xoolee bu baax. dañu njëkkoon a wax ni président Ousmane Sonko gendarmerie moo koy déglu section de recherche. te gendarmerie bu la dee déglu c'est sur la base d'une plainte. te bu lay déglu ci plainte objet plainte bi rek la lay déglu mais du la déglu ci au-delà de objet plainte bi li ñu bind ci plainte bi rek ci loolu rek la lay déglu. waaw te li ñu bind ci plainte bi mooy viol. gars yi bi ñu càmbarlee comme mbiru complot la. da ngay gis ni bu ñu demee section de recherche. gendarmerie déglu les parties. dana gis ni fii affaire viol amu ci kon donc dossier bi dafay clos day jeex. dootuñu ko sax waxati. dafa mel ni ñi nekk ci ginnaaw kii bi nag bëgguñu dossier bi jeex. loolu moo waral benn instant ñu dessaisir gendarmerie dugal procureur de la République directement. nga xam ne léegi dootul gendarmerie moo koy déglu. mais maintenant léegi procureur mooy ubbi enquête jël affaire bi ci moom. léegi pour revenir ci li nga ma laaj. xam nga plainte bi dañ ko adressé nommément. tudd Ousmane Sonko. donc normalement procureur daf ko war a moom Ousmane Sonko. mais li lay wan ni dafay ubbi enquête contre X moo lay expliquer nii Ousmane Sonko maîtriser tagul agenda maanaam moom léegi emploi du temps mi ngi ci loxoy justice parce que suñu ubbee enquête fii ba fukki at yow da nga war a nekk à la disposition justice heure bu la justice soxla ci cadre affaire bi mën nañ laa woo nga ñëw gis loolu mooy takk buum bi c'est-à-dire que ëllëg tey jii Ousmane Sonko bu waree bëgg a dem doxi daanam sax ñu suba la koy dem doxi ñu xam ko procureur na ko woo suba soos te su ko woowee dafa war a bàyyi li muy def wuyu si parce que yoon moo ëpp doole li muy def kon donc moom fii ba 2024 maîtriser tul agenda mais justice mooy maîtriser agenda loolu mooy takk buum bi beneen bi mais mën na nekk plan bu échoué aussi. mu nekk échoué beneen bi beneen bi mooy tilimal der xam nga régime bi ñu nekk nii le président de la République son excellence Macky Sall dafa nekk kilifa goo xam ni ci prise de décision dafa nekk kilifa kuy jëfandikoo lu ñuy tuddee sondage maanaam sondage bokk na ci bëri yoo xam ne ci lay sukkandikoo léeg-léeg pour di mën na jël yenn décisions yi en termes de gouvernance et de politique publique dafa am ay sondage yu génn donc mën naa bañ a wax tur si ñi ko génne mais palais bi day def sondage mais aussi yeneen dëkk étranger yoo xam ni dañuy jëflante ak ñoom dañuy def ay sondage léegi sondage boobu dafa wax ni Covid bi dafa nar a ndërmeel économie Sénégal dina ko sonal trop ba nga xam ni conséquence am mooy dafay nar a am ay trouble social parce que conjoncture bi dëkk bi dana métti ba nga xam ne nit ñi dañuy am ras-le-bol te ras-le-bol boobu buy tomb ci pic bi ci cëppaandaw gi dañuy nekk ci 2024 te kon mu tudd sax ras-le-bol général boobu généralisé dafa nar a profité ak président Ousmane Sonko bi ñu tollee ci 2024 donc léegi sondage yi joxe ni fi mu toll nii président Ousmane Sonko dafa nekk ci benn pole position léegi nag président Ousmane Sonko dafa am ñaari mbir yu ko topp ñoo xam ni dañuy liggéey pour moom mu bañ a nekk président de la République benn bi c'est extérieur benn bi c'est intérieur extérieur bi ki ci jiitu moom mooy France parce que Ousmane Sonko dafa mës a wax président Ousmane Sonko dafa mës a wax ni moom bis bu jëlee réewu Sénégal acte bi muy njëkk a posé mooy génn ci France Sénégal CFA or pour France nag nga ray leen ñu dee nañu yemale affaire franc CFA bi d'ailleurs Édouard Balladur daan na wax ni la question du franc CFA ce n'est pas une question technique mais c'est une question politique léegi nag France dafa mel ni heure boo ko déclaré guerre rek mooy nga tudd franc CFA bi
donc ñoom président Ousmane Sonko daf leen a déclarer guerre donc ñoom tamit du point de vue géostratégique et c'est tout à fait normal ku nekk da ngay défendre sa intérêt donc du point de vue géostratégique ñoom amuñu intérêt ku mel ni président Sonko ñëw falu fii ci Sénégal mais du point de vue intérieur le président Macky Sall aussi non pas moom individuellement mais njabootam wala entourage am ku mel ni président Sonko bu ñëwee jël réew mi ak moom fu mu jaar ak moom personnellement ba dàq ko fonction publique ak fu mu jaar ak moom ci politique mën nañu am chasse aux sorcières donc da ngay gis dafa am ñaari intérêt extérieur ak intérieur bu bëgg a coaliser def tout ba président Ousmane Sonko bañ a ñëw ci kii bi peut-être lu tax loolu analyse boobu di fondé enquête yi aussi dafa wane sondage d'opinion bi dafa wane ni ci carte électorale bi ñi nga xam ne buñ la votelee yaay gagné élection yi ñooñu bokkuñu ci benn parti politique en réalité waaw dafa am ñoo xam ne dañu bokk ci parti mais askan bi nga xam ne bokkuñu ci benn parti électeur ñoom ay électeurs citoyens lañu bu élection jotee dañuy sangu ba sot jël seen carte dem voter selon leur intime conviction ñibbiwaat seen kër boolewuñ ci dara ñooñu ñoo ëpp ñi nga xam ni ñooy daw di yuuxu ci parti politique yi te ñooñu ñooy basculer élection léegi nag ci ñooñu tamit dañuy sondage bi dafa révélé ni temps yii yëpp ñooñu dañu commencé di bàyyi xel président Ousmane Sonko parce que idée yi muy wax dafa commencé di dugg ci seen xel xam nga lu tax Ousmane Sonko profilam dafay yee ci askanu sénégalais ak africains yi ñi ñuy tuddee les perdus des indépendances maanaam mooy Patrice Lumumba bu nekkoon RD Congo mooy Thomas Sankara bi nekkoon Burkina Faso waaw mooy Oumi Ndiobé bi nekkoon Cameroun ba ci Mamadou Dia bi nekkoon Sénégal ça veut dire que askan bi fi ñu toll nii dañu soxla non plus alternance mais ay alternative dañoo bëgg ay doxalin bu bees pas nit yu bees voilà ay nit ñu bees ay doxalin yu bees ba ñu yem ci ay nit yu bees kese quoi très bien non seulement opinion bi lu mu révélé mooy sénégalais yi dañoo soif ci changement te changement boobu ñi ngi koy xaar ci ay gis-gis yu bees ci ay nit ñu bees ci ay doxalin yu bees léegi nag groupe boobu nga xam ni ñoom ku ñu votel nga gagné dañu commencé bàyyi xel président Ousmane Sonko léegi foofu lay daaneele rek léegi nag groupe boobu dafa mel ni kon Ousmane Sonko jéemal nañ ko defal lépp pour mën ko daaneel sur le plan politique mënuñu ko daaneel léegi nag ñu ni xaaral ñu xool beneen parti buñ ko mën a daaneele parce que groupe boobu ce sont des gens d'un certain âge duñu ay xale te ñooñu en général affaire mbërs muy affaire viol muy affaire sàcc muy affaire góor jigéen suñ la ko xosee ba tuumaal ba sa deret ñooñu dañ lay dumoo yi donc jeu bi yëpp dafa mel ni dañu war a bëgg a jël ñooñu nga xam ne bu ñu basculer Ousmane Sonko mën na am résultat yu baax ñu yàq der Ousmane Sonko ba ñooñu bi parce que ñooñu effectivement li Ousmane Sonko di wax intéressé na leen mais wóolooguñu Ousmane Sonko loolu mooy problème léegi nag bu liy duggee très bien xel gën a jaxasoo très bien parce que comme Ousmane Sonko li mu leen di wax mi ngi raisonné seen bopp mais wóoluwuñu booy bi léegi bu ñu ñëwee tuumaal ko affaire xam nga gor boo ko bëggee rey doo ko tëj kaso mais donc koy tuumaal lu mu deful ci wàllu sàcc ak ci wàllu viol ak ci wàllu waaw nga koy tuumaal lu mu deful waxuma ni Ousmane Sonko def na wala deful waaw mais gor su tëj kaso pour affaire politique moo koy rey li koy mën a rey mooy nga jiiñ ko sàcc te sàccul nga jiiñ ko viol te violé wul nga jiiñ ko affaire góor jigéen te nekk ko loolu da koy kii donc nag léegi Ousmane Sonko comme jéem nañ fekke yëpp politique mënul jàll léegi dañuy génn champ politique dugg ci champ mœurs parce que dañ ko bëgg dumba yooloo ñoo xam ni bis bu ñu basculer ci Ousmane Sonko rek réew mi d'accord